ngi sabbal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya rabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya khairal khalqillah. Ngelaw a ngi sàbbaal yow mi ñu tànn ni la jógal Muzammil duma denc di la sàbbaal duma denc di la wayal yow mi di tànneefu tànneef yi min ne jàngal Mustafa man Ngelaw maa ngi lay sàbbaal Ngelaw a ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya rabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya khairal khalqillah. Man mi sama ru jaxasoog sa jëmma ju tedd ja bépp peppi ngelaw bu jaar ci sa biir paxu bakkan yu tedd ya julli na ci yow sallallahu ala muhammad nee na alhamdulillah sallallahu ala muhammad dundal na sama jëmma ja man Ngelaw suuxat na sama ruu ndax man rekk jaxasoog yow saa su ne te luy dukkat ci kaw suuf ci sa leer lay noyyi Ngelaw a ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya rabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya khairal khalqillah. Keroog guddi rañaan ga ca kaw alburaax ba Jibril wàññeekoo ca sidratul muntaxa ànd naak asamaan des fa di la sàbbaal Ngelaw a ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya rabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya khairal khalqillah. Keroog ba malaakay mawt dikki jooy naa jooyi xol wetaay ganesi na ndax suuf utu na ma moom mi am gan gile waaye maa ngi ferenkulaay ci sa ron keppaar lëkkaayoo sama ngëm di jayaxu aka upp di sàbbaal aka berndeel di kañ aka woy ndax man mii la buur yàlla teral bi ma mayee lu mu mayul kenn man mii la buur yàlla sagal bi ma joxee lu mu joxal kenn Ngelaw a ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya rabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah
alhamdulillah ya xayral xalqillah ñeenaa suuf mi la dëkkal tey ñeenaa suuf mi ma uutu tey ñeenaa suuf mi la mujjee tey ndax xam naa dootuma raay sa bopp bu tedd ba ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam dootuma upp sa peppi kawar yu tedd ya ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam dootuma jaar sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ci sa biir paxu bakkan yu tedd ya di ko raay ak toroxlu di tànn bépp peppi garambaay ba du la fat ndax yow yaay nabiyu rahma ku lay seet fekk la ci teddanga ku lay wër nga teeroo kook ndabu yërmande ku la safoo am sutura ku la amul njàkk na ngelawa ngi sàbbaal alhamdulillah ndaxam wéet naa tey waaye sukk naa ci sa keppaaru bàmmeel te faa jóge sax fa ba faw asamaan ree taw ne yuréet tepp dal ak dal di sàbbaal alhamdulillah ngelawa ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya nabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya xayral xalqillah tey suuf uutu na ma waaye alhamdulillah doxantu naa ba kër Muzammil jaxasoo ak taw buruxlu ba àgg ci sama yonent bu tedd ba ndax namoon naa xetu misk bi di fàttaliku saa yu ma la doon upp man ngelaw jaxasoo xetu misk bi mi dundal bépp mbindeef naatal bépp garab wéral bépp cër ngelawa ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah njanaawa ngi woy alhamdulillah ya nabiyallah garaba ngi sujjoot alhamdulillah ya shafiyallah nita ngi julli alhamdulillah ya xayral xalqillah ñeenti xeeti cant yi man ngelaw feggoo naa ak jant bidéew weer nit ak jinne fekk si nu jagleel la ko yow buur yàlla sant nan la borom bi nu joxe ngën gi mbindeef boole ñook yonentu yërmande wane la ñook kiiramu jaam yi ëllëg bés penc yàlla na nu fekk ca sàpp yu njëkk ya ñu gàddu raaya nabil Mustafa di sàbbaal sallallahu ala muhammad képp ku dégg woy wii yàlla na la ci buur yàlla boole ngelawa ngi sàbbaal alhamdulillah ya rasulallah alhamdulillah ya nabiyallah alhamdulillah ya shafiyallah alhamdulillah ya xayral xalqillah Fatou Yeli Wardini Faye waykatu jàppalante gi ci diggante maas yi ak kalante gi